xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy door rek tere gi nga xam ni tere nañ ko Mansour Faye mu daal di génn réew mi tere bi ñu tere Mansour Faye mu daal di génn réew mi day verdict ba daan nay wadd ginnaaw bi nga xamee ne moom mi daan nay sàkk woon nag ñu daal di koy lever. bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi nga xam ne moo joxe information bi alxames cour suprême daan nay xool ci annulation nag bi nga xam ne daal daan nañ ko defoon ci arrêté du ministre de l'intérieur de 15 avril 2025 daal tere Mansour Faye nag ngir daal di génn territoire national bi jusqu'à nouvel ordre décision bi nag daal daan nañ koy kase kon loolu yi moom Mansour Faye nag daal ci boppam jamono ji mën nañ wax ni kon daan nañ mën a génn réew mi dem fu ko neex ci ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ ko interdit woon mu daal débarqué ci AIBD que le beau-frère de l'ancien président Macky Sall moom mi ci récessiroon nag li nga xam ne kon moo di cour suprême ñu daal di signé woon nag li nga xam ne moo di arrêt bi 15 avril 2025 ministre de l'intérieur bi nag daal jàppoon na ni loolu yi nag daal daan na koy mën a def daan tere woon na kon ki nga xam ne moo di Mansour Faye nga daal di génn réew mi waaye ki nga xam ne nag moo di haute juridiction bi nag moom daan nay rétablir ki nga xam ni moo di maire bu ville bu Saint-Louis bii nag daal ay droit am ngir mu mën a continuer vaguer à ses occupations. ci mbirum Madiambal Diagne cour suprême daan nay rejeter recours bi nga xam ni parquet général bi daan na koy defoon ci Serigne Omar Mbaye dina génn kaso cour suprême daan nay instituer mbir mi le 5 février 2026 ci recours bi nga xam daan nañ ko defoon en cassation du parquet général financier contre l'arrêt de la chambre d'accusation mi nga xam ne nag daal moom moo ko accordé woon li nga xam ni moo di ab liberté provisoire ki ko doon défendre nag di pôle avocat am bokk ci maître Abdou Dialy Kane Yéri Ba Abdou Abdoul Daf et Abdou Dieng marab bii nag daal daan na gis kon cour suprême daal rejeter le pouvoir du parquet présenté comme le marabout du journaliste Madiambal Diagne Serigne Omar Mbaye mii nag daal daan nañ koy tegoon loxo placé ko sous mandat de dépôt par le juge d'instruction financière daan nañ koy envoyé woon en prison en même temps que l'épouse et 2 enfants de Madiambal Diagne ñoom ñi ñëpp nag daal jamono ji kon daan dañuy am li ñuy wax ab liberté provisoire kenn ca doom yi Madiambal Diagne nag yóbbu na baayam ci yoon ndax daal mi ngi koy giñ ay mbiri trian ak yu ni mel ak abus de confiance ak yooyu ab mannequin wala sax boo xam ni ca Cap Vert la dëkk moom mii day yoon daan na koy teg loxo naa ba nga xamee nag da doon def ak càcc ci réewum Sénégal waaye nag doon ko def ci kër benn kilifa diine mbirum càcc la goo xam ni waa ji ba mu ñëwee ay équipement électroménager ak yu ni mel la doon jéem a sàcc ci résidence Marina nekk ca Saly mbir yi ñu ngi xew ci guddik premier jàpp 2 février 2026 loolu yi kon moo daal tax ñu daal di jàpp benn ressortissant étrangère moom mise en cause bi di wéy turu BS d'origine capverdienne moom mii nag daal daan nay déclaré ne am mannequin la waaye nag de passage dafa ñëwoon fa nga xam ne moo di Saly ginnaaw bañ ko jàppee nag daan nañ ko teg jox daan nañ ko jébal ñi nga xam ne kon ñooy yëngu ci wàllum yoon maanaam kon daal daan nañ ko jébal ñi nga xam ni ñooy kilifa yi yëngu ci wàllum yoon muy police loolu yi ki nga xam nag moo ko jàpp du kenn ku dul responsable ba nga xam ne moom moo yor boobu le villa moom mii kon di Cap-Verdien bi nag daan nañ koy jàpp ginnaaw càcc bi nga xam ni doon na ko def ca kër kilifa diine boobee. dañ jàll ci beneen xibaar di doy waar ay hackers ñoom ñi rek daal ñu daal di annoncé ni attaqué nañ li nga xam ni moo di daaf ci lu toll ci 139 TB de données biométriques des Sénégalais loolu yi mi ngi ci dark web bi direction de l'automatisation des fichiers di daaf moom mii day daan nañ koy def am ab attaque cyber attaque boo xam ne daal am message la buy circulé ci réseaux sociaux yi di informer que ni le ransomware dénommé Green Blood Group ñoom ñi nag daal daan nañuy ajouter 2 nouvelles victimes à son portail du dark web parmi elles figurant la DAF ci loolu wax nañ daal ni 139 TB de données biométriques des Sénégalais ainsi que des données liées à l'immigration loolu yëpp nag daal daan nañ ko chiffrer c'est-à-dire crypté nañ ko ci ay formats yu illisible daal koy transféré ci dark web bi pour l'instant nag du ministère de l'intérieur bi du daaf du kenn koo xam ne daan nay réagir ci seen page web daal di wax ci boobu la mbir pour fàttali nag direction générale des impôts et des domaines di DGID moom mii nag daal nekkoon na anti état bi nga xam ne nag daal daan nañ koy attaqué woon bu yàggul dara ci ab ransomware ak nekk ab forme de cyber attaque yoo xam ne nag daal dañuy jëfandikoo ay logiciels malveillants yoo xam ne nag daal dafay chiffrer les données d'un système informatique daal di bloquer accès ba ci fichier yooyu mu nekk nag mbir moo xam ne mbir la mu doy waar lool.
vidéo intime de la mère de Mame Ndiaye Savon li nga xam ne maman vulgaire moom la wax enquêteurs yi Khady Diop alias maman vulgaire daan na ñibbi ci këram ginnaaw bi ñu ko digloo ba pare ci convocation am brigade de recherche bu fédéral nag daal ci affaire vidéo intime yu meeru Mame Ndiaye Savon bii nag daal ñu wax ni moo ko diffusé woon jox ko influenceur ba mu nekk nag di ko tas moom mi ne daan nay weddi bépp implication ci diffusion wala partage boobu la vidéo daal di loolu yi la daan def kon moom daan nay tamit réfuté l'idée d'avoir menacé de les rendre publics comme l'avait laissé entendre certains échanges médiatisés entre les deux parties ces derniers mots ba tey quotidien d'information bu groupe Futurs Médias bi nag daal mi nga xam ne maman vulgaire daan na ñibbiwaat ginnaaw ba nga xamee nag daal moom mi téye woon nañ ko waaye nag dafay nekk di des ci li nga xam ni moo disposition bu justice même source ba tey nag daal di wax ni gendarmerie daan nañ procéder à la saisie de son téléphone maanaam nangu nañ téléphone portable am kon bi nga xam nag daal jamono ji kon dañ fay amal ab expertise technique approfondir ngir xam ndax moom laal na ci mbir mi wala laalawu ci kon loolu mooy mbiru ki nga xam ni moo di mbiru maman vulgaire ak ki nga xam ni moo di yaay Mame Ndiaye Savon ca Touba la ñuy ñëw ab maçon moom mu doon proposé ay góor 5000 francs ngir tëddee leen moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni benn waaye doon na jéem a récupérer li nga xam ne moo di xaalisam moom AB mii di ab maçon ci loolu nag daal mbir mu ne daal di mujjee dugg ci mbirum mërs bu doy waar lool daal di secoué quartier Daaru Tanzil de Touba ginnaaw reçu l'observateur mi nga xam moo joxe xibaar bi daan nay joxe ci édition am bu jeudi maçon boobu am 27 ans daan nay informé SM Diène que son fils Diène 17 ans da koo sàcc lu toll ci 45 000 francs CFA. papay xale bi nag daal di recommandé alors daal koy sàkku ci moom ngir mu dem porter plainte ginnaaw ba nga xam ni lu jiitu muy gis ki nga xam ni moo di doomam waaye nag jënd bi nga xamee nag daal na teg loxo xale boobee daan na ko yóbbu police mais ci audition boobee nag daal lu doy waar moo fa xew mbirum vol ba nag daal dafa mujjee viré ci ab soupçon de pédophilie et l'acte contre nature xale bi ci boppam nag daal ci kanam enquêteurs yi moom wax daal bii mii da leen doon nekk ki nga xam dafa dëkkoon ci wetu daara ji da leen doon def ay attouchement sexuel SM Diène daan na déclaré nag daal benn bis maçon bi daf koo dig 5000 francs CFA ngir ay rapport intime ginnaaw bi nga xam ne daan nañu def la ñuy def ba pare nag daal 1000 francs rek la ko jox pour mu avancé wu nag daal ci loolu daal profité daal sàcc lu toll ci 45 000 yoo xam ne maçon moo ko moom bi ñu ko introsé ci témoignage yooyu nag daal moom maçon bi daan nay wax nag daal def na loolee wala sax fona ci sexe li nga xam ne moo di xale bi waaye nag nee na sëyul ak moom conclusion yi nag daal li nga xam ne médecin hôpital Matlaboul Fawzeyni daan nañ koy def daan nañu affaiblir défense waa ji bu baax a baax daal di xam leen nag daal gis nañ ay mbir yoo xam ni ci ginnaaw xale bi la boo xam ne daal jàpp nañu ab pénétration daan na ci am xale bi nag daal daan nay enfoncé le clou bu baax a baax ci ab deuxième audition daan nay xam leen nag sax daal information yi nga xam ne groupe Futurs Médias ci lañ ko daal di jëlee frère am bi di Idjene aussi moom mi bokkoon na ci ñi nga xam ni waa ji da leen doon jëfandikoo biñ ko introsé moom mi tamit nag daal AB daan nay wax nag daal effectué na des attouchements sur le frère de Diène mais sans préciser de signaler avoir cessé ces agissements lorsqu'il a été constaté que l'enfant n'était pas consentant nee na daal moom mi kon loolu def na ko waaye nag bi mu demee daal ba xam ne xale yi d'accord dafa daal di bàyyi l'observateur di xam ne nag daal maçon bi daan nañ ko placé en garde à vue ci commissariat spécial bu Touba mercredi ngir acte contre nature pédophilie ginnaaw bi nga xamee ni papay xale bi daan nay déposé ab plainte Grand Yoff ab commerçant moom mi mu daal yóbbu soxnaam kaso ngir lu toll ci 82 millions de francs CFA ginnaaw quelques jours de prison Asi obtenu la liberté provisoire et puis ainsi comparaître libre devant le tribunal des flagrants délits de Dakar ngir abus de confiance moom commerçante bi nag daal nekk ca marché bu Grand Yoff moom mii ñu koy topp ki koy topp di jëkkëram di góor aaw daan nay xam leen nag daal mi ngi koy topp somme bu toll ci 82 millions de francs CFA montant boobee nag daal di am montant yoo xam ni da cee waroon a jot ngir ay produits yoo xam ne dañ koo jaay ci ay vaisselle mu nekk ab somme bu ñu estimé ci 100 millions waaye ginnaaw receipt bu Les Échos bii nag daal merci woon audience bi Asi mii nag daal dafa waroon écouler la marchandise ginnaaw mu daal di jël wàllam li ci des nag mu daal di koy verser ki nga xam ne moo di jëkkëram bi nga xam ne moom moo doon financer opération bi waaye nag daal deful dara ci loolu ginnaaw bi nga xam ne daan na jot 3 chèques yoo xam ne fayu ko ak yooyu nag daal ay mise en demeure yu bëree bëri amul benn suite ki nga xam ne moo di jëkkëram nag moom mujjee porter plainte ci kanamu àttekat bi nag moom mise en cause bi daan nay reconnaître li nga xam ne moo def paiement bi waaye daan nay contester le montant bi nga xam ne moom la jëkkëram wax ndax nee na 62 millions képp la fu c'est insurgé l'avocat de la défense la robe noire repris par Les Échos maintient 82 millions et réclamé en bris 82 millions de dommages et intérêts journal bi nag daal mi ngi xam ne ni le tribunal daan nay def affaire bi nag mis l'affaire en délibéré pour le 9
pour le 9 février 2025 2026 le 9 février kon ci la ñuy xam mbir mi dëgg-dëgg fan lay